yow il fallait nga nekk fii ci ay projet réaliser ak di minimiser non nga nekk fi ay procès dossier condamné ku fi wax nga jàpp tëj réew mi wow dëgër këcc ku ànd ak yow lu ko neex mu def ku àndul ak yow lu la neex nga sëf ñu naan la yaa moom gendarme ak police bis bu tàngee doo leen gis foyee nga suñu justice ku la neex nga teg ko tiis xañ nga ñu suñuy droit te duñu bëgg a rey ki loi dañu laa dénk nga foog ne yaa moom lañu la dénk nga faf ko def koom dëkkee di tëj dëkkee di boom xol yépp nga mujj def fa ab góom coowal yekkataan ak menace de mort lim fi jur ci dégâts jur ko fi ci mort tey ngeen xëy ne dara amu ca woon waaye ka fenoon fen wa moo mucc ci yoon ñam fenaloon ñooñ ngeen di tëj ci aw fen wu bees wi ngeen fenti teg ka fenoon fen wa ngeen laajal ndàmpaay yéen a bon te yées yéenay saay-saay gaañi résistance injustice bu dafa doy xeex ko mu jeex jot na tey nañ yokk suñuy kipp nañ àndandoo fipp rey gi ñaaw na tëj bi ëpp na jaay doole gi doy na résistance